muy jotaay boo xam ne jotaayu yiw rek la maa ngi nuyu kilifa yi toog fii ci jotaay bi lii la wa awwaluhum Cheikh Mouhamadul Mahi mi Seydi Ali Cissé mi ngi toog ci jotaay bi waxu Seydi Ousmane ak suma waa kër Baye Serigne Mbaye yi fi bàyyeekoo léegi dem Mouhamad Chafia ngi nii toog Seydi Arabe ngi nii toog ahfaadu Cheikh Ahmed Tidiane ridwanullahi alayhi ñaar ci ñoom ñi ngi toog góor ak jigéen maa ngi ziyaare Cheikh Mouhamadul kabiru awlaadi Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu maa ngi nuyu ay rakkam yëpp zukuran wa inaasan waaye maa ngi beral nuyoo nag ñaar ci ñoom muy Sayida Fatouma Deme doon soxna Cheikh Mouhamadul Mamoun radiyallahu anhu maa ngi koy nuyu bu baax di ko jagleel nuyoo waaye maa ngi jagleel nuyoo ba tey Sayida Ouma Deme ñooñu samay xarit lañ ñëpp samay xarit lañ waaye ñooñu samay xarit lañ maa ngi nuyu Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Mamoun mi ngi nii toog di suñ doom di doom ju baax maa ngi nuyu itam Maalil Wazir waaw ma ne bu ngeen toog rek tam bàyyi amut bañ am wax jotaay ñaar dafay am wax maa ngi nuyu Maali Wazir Sayid Mouhamad Ndiaye Rahma maa ngi nuyu ba tey jigéenam bi mu àndal mu bokk ci délégation am muy Sayida Aïchatou Ndiaye diggoon na ma nuyoo daaw ca Ngéejeen ne ma danaa ñëw nuy si la kóllëre gu yàgg la xam naa ko xam ko ci dëggu xam ko ci mbaax xam ko ci bëgg réewam waaye xam ko itam ci bëgg goxam moo tax moom itam maa ngi koy nuyu maa ngi nuyu mbooloo mi yépp ñu toog di wax ne jataay bii jataayu fàttaliku la Ceerno Hassan Deme noonu la siwee woon ñu tuddee ko Cheikh Hassan Deme al Fouti radiyallahu anhu lii moo ko njëkk a def ci Kaolack ñeme naa koo wax fu nekk ndax jataay bii sax ñu di ko def ci olof tey Cheikh Mouhamadul Mamoun la ay nit gis ne ko comme jàppee na la doomam ju mag ci këram ngay goroom bu njëkk doo ko ñaan ne ko lii muy joxe ci xam-xam bu mu ko emale ci pulaar rek mu di ko wax ci olof ndax jëriñu nit ñi gën a jëriñu mu ñaan ko mu ne ko danaa ko maye waaye ñun dañ ko daan fekki fële ca Kasinaak fa mu ko daan defal di ko defaral mbokki pulaaram yi rek ñun ñoo ko ñaan fii ci Medina ne nañ ko ñaan ne ko ne ci boole olof mu di ko xaaj su defee lu mat 30 minutes pulaar def 30 minutes wolof ba yàgg sax far mu far jataay bi yàlla indi ko fii nga xam ne fi la teere si te fii la jataay bi dëkk wax dëgg yàlla mbiram wali yu yàlla la ko am yonentu wax na nag ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama ku sunna su baax yàlla dana la jox yool ba dana la jox yoolu ko def sa gannaaw ba bis penc ne man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha ila yawmi alqiyama naka noonu kat ku def safaan yàlla dana la jox bakkaar ba ak bakkaarab ku ko def sa gannaaw mu mel ni bon ñaanu waxu yonent boobu diri na sembaanam ci kaw cheikh ci kër Cheikh Hassan Deme sunna su baax la def Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waxuñ ne wali yu dootu am de wali yu sax juddu na tey waaye kenn dootu àgg ci wilaya fi mu àggoon ci wilaya yàlla mën na lu nekk waaye am na loo xam ne yàlla jombale na ko boppam dootu ko def su neexoon yàlla léegi mu yónni beneen yonent bu dul yonentu yàlla Muhammad yàlla tëlewul dara waaye yàlla dootu ko def su neexoon yàlla mu indi beneen wali yu boo xam ne mooy xatmu wilaya su ko neexee mu def ko loolu tëwut yàlla yàlla li mu am du jeex waaye dootu ko def kon Cheikh Ahmad Tidiane mooy xaatimul awliya mooy sëriñu suñuy sëriñ
ridwanullahi alayhi la ko dalee ci Cheikh Omar al Fouti ki doon wax sànq fii wax na ko Omar ibnu Saïd la Maam Alaaji Abdoulaye Niass doon wax Maam Alaaji tuddee na ko doom bu ko tuddaan ci waxam il faut mu ñaanal ko wane ne kookooy sëriñam ndax càllalam ci moom la bàyyee ko tudd ngëneelu nit wàññiwut sa ngëneel dara ki koy bañ sa cër ci yàlla dafa tuuti moo tax Cheikh Omar al Fouti ridwanullahi alayhi càllal ak Maam Alaaji ci moom la jaar mooy sëriñam moom mu ko wax ci mbindam ne moom sëriñam la ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci njaboot gi nga xam ne Cheikh Hassan Demal Fouti bàyyi na ko fi maa ngi ndokkeel Cheikh Omar ci doomam yi doon tere alquran léegi wax dëgg yàlla baayam liggéey na ko ñaan na ko ci yàlla am na ko te bala cee kenn la jot ñoom danañ ci jot keneen soog cee jot waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax bi nga xamee ne fekkee nañ lii tey doomam toog taaj ay doomam mu tere alquran mu séddale fi teraanga yuri yi mu def ci alquran gis naa ko maa ngi koy ñaanal yàlla yal na doom yooyu yal nañ toog ñoom itam ba defal seeni doom lii mbaa ñu defal leen lu ko ëpp yal na leen yàlla may xam-xam yal na leen yàlla wattu yaa rabbi ya allah yal na ci yàlla teg njub yaa rabbi ya allah mbooloo mii ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu ngi leen di sant ñu ngi ñaan yàlla di wax na suñu réew yal na fi yàlla def jàmm Cheikh Mahi mu suñ bàyyi Serigne Mbaye Niass dama koo dégg léegi mu wax ci jataay ba la ca ñaseen bañ njëkk a dem mu ne mu ngi ndokkeel saagakat yi ci Sénégal mu ne ñi saaga ñëpp moom mi ngi leen di ndokkeel mu ne lu jigéen nasax ci àddina mën ngaa jur ci kër saagakat mu ne kon jigéen ñu nasax ñooñu jural saagakat yu bëri yi moo tax mi ngi sant yàlla moom xam na ne yàlla du fayee mukk jëf ju ñaaw jëf ju baax kon wa jazaa'u sayyi'atun misluha ñi nekkoon ci kër yi ne fa nam leen neexee ñoo jur saagakat yi tey moo tax mu ne mi ngi leen di ndokkeel moom ndax xam na ne ñooy xaskati nit ñu baax ñi waaye yàlla buñ ci bokk ñun yàlla bu ci suñ doom bokk yàlla bu ci suñ doomi doom bokk ba péncam yàlla yal na yàlla wattu suñu réew yal na yàlla wattu suñuy njiiti réew yaa rabbi ya allah li réew mi bëggoon ci ñoom yal na leen yàlla dimbale bañ def ko yaa rabbi ya allah yàlla bu yaakaar tas yaa rabbi ya allah Sénégal gii moom lañ am yàlla séddale na te juumut soxlawuñ meneen réew waaye bu Sénégal amul jàmm du baax ci ñun yal na yàlla def jàmm ci Sénégal yal na yàlla def jàmm ci réew yi wër Sénégal Afrique gii mi ngi mel ni sébb buñ taal fi mu ne wax dëgg yàlla fu ne ñu ngi ko fay xambee pour mu boy waaye yàlla na fay yàlla na fay ci Mali yàlla na fay ci Niger yàlla na fay ci Guinée Conakry yàlla na fay ci Burkina Faso yàlla na fay ci Nigéria yaa rabbi ya allah yal na yàlla def jàmm ci gox yooyu ba jàmm dellu si fa yàlla ko yàlla fay sax ca Gabon ndax ay jullit a nga fa te ci Afrique lañ bokk ñu ngi delluwaat bu baax di gërëm di sant di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ci jeexal lu nawet yal na ko yàlla àggale ci jàmm yal na yàlla maye meññeent mu barke mu rafet yàlla boole ñu ci ñi koy muuroo tey sant yàlla yal na yàlla wattul ñu suñ kilifaay réew yal na yàlla wattu kilifaay pays bii Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul umma imam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé Cheikh Mouhamadul Amin yal na leen yàlla wattu yal na leen yàlla may yaram wu sedd yal na leen yàlla delloosi ci mbooloo mi yaa rabbi ya allah suñ dëkk bii yal na fi yàlla def jàmm yàlla ñu yàlla musal yaa ngi ñaanal yàlla te julliti Sénégal ak julliti àddina bi yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina yàlla bu ñu yàlla boole ci sàggakat yi yàlla bu ñu yàlla boole ci xastekat yi yaa rabbi rawatina taalibe bàyyi ñi ci juumoo naka néew yàlla leen yàlla delloosi ci yoon wi ku juumagut yàlla boo juum yaa rabbi allah nit ku baax ku ne Baye Niass mooy sa sëriñ mooy sama royteef te Baye Niass xam ngeen kan mooy sëriñam xam ngeen kan mooy royteefam te bu leen foog ne mukk Baye Niass mii li nit ñu daan dégg déggut ko maa li ñu daan wax nit ñu baax ñi waxuñ ko wax nañ ko lépp def nañ ko liñ man lépp jiiñ nañ ko liñ xam liñ foog lépp ci yu baax ak ci yu bon waaye dafa jàpp ci yàlla xam ne yoon wi mu aw ku ci aw da nga àgg fa nga jëm faalewut leen muy dox te faalewut kenn kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo wax ne tànn nañ ko muy suñ njiit ci diine tànn nañ ko muy suñ njiit ci pays yàlla ñu yàlla dimbalee bañ mën koo roy suñ mënta roy léppam itam yàlla nañu roy lu bari ci moom yàlla nañu roy ci moom lewet yàlla nañu roy ci moom xam-xam
yàlla roy ci moom nangoo topp yàlla yàlla nañu royee ci moom am xam-xam ak nangoo joxe xam-xam yàlla nañu roy ci moom am yërmande bëgg réewam yàlla nañu roy ci moom am sutura am kersa am teggiin loolu lépp yàlla nañ ko roy ci moom ñi ngi delluwaat di gërëm bu baax ñi ngi sant bu baax dégg naa suñ mbokki alpulaar bi wax fii léegi mu ne Mouhamad Ndiaye Rahma la tudd mu ne Rahma ku ne xam na ko Rahma da ñëpp bëgg nañ ko wax dëgg yàlla Mouhamad Ndiaye Rahma géew buñ mës a géew ci Medina bii muy géew bu baax gis naa ko fa su fekkee dem naa ca su fa keneen demee xaw ma waaye su ma fa demee dinaa ko fa gis jëf ju ma mës a dégg ci Medina ñu di ko def muy jëf ju baax gis naa ca empreinte am wax dëgg yàlla mu mel ni nit ki mënoo koo seedal bul ko seedal loo xamul ci moom wa ma shahidna illa bi ma alim na li nga gis loolu la li la keneen wax moo ko gis bu ca sa yoon nekk ñun li nga xam ci moom mooy nit ku baax la nit ku bëgg pays bii la nit ku am orma la nit ku am teggiin la ku fonk kilifaay pays bii la moo tax ñu ngi koy ñaanal yàlla li ñuy ñaanal suñu bopp ne yal na ko yàlla defal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci barke Maam Alxaaji Abdoulahi Niass radiyallahu anhu ci barke mbooloo mi doomam yu góor ak yu jigéen barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu Abdoul Baqi yaa ne dag may pine waaye du ma la ko nangul insha allah maa ngi daw léegi bu ci kanamee tuuti bu Cheikh Mahi mi paree mënu ma koo ñàkk a fekkee waaye bu paree rek maa ndag moom yollee ko jërëjëf